yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. daleen ak jàmm nag mbokk yi ba tey yéen ñi safoo seen bii di Liberté TV kon nag ba léegi ñu nag yéen ci mbirum Ousmane Sonko moom mi nag di Amadou Ba nekkoon ki nga xam te ne nag moom moo demoon teewal Ousmane Sonko foofee nag ñu doon joxe parrainage bi nga xam te ne nag mooy findel bokk Ousmane Sonko wala ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection yu ñu dëgmal atum 2024 kon nag moom mi di Amadou Ba ba léegi nag moom ma ngay xamle ni garder leen nag seen ay parrainage ndaxte nag parrainage bi jeexagul te lii nga xam ne nag président Macky Sall def na ko muy nag bëgg xañ Ousmane Sonko nag ci élection yu dëgmal atum 2024 loolee duñ ko nangu benn yoon. ndaxte nag ñoom ñoo ñëw di leen dem def ab recours wala nag ab recours ci foofee si tribunal pour nag ñëw xoolaat yoolu lay dogal ndaxte nag moom mii di Ousmane Sonko deful lenn loo xam ne nag war naa kaa te bokk ci élection yi ñu dëgmal atum 2024 loolee nag ka nga xamale moom may di Amadou Ba nekkoon ki nga xam ne nag moom moo teewaloon Ousmane Sonko foofee nag ca fa ñuy joxe parrainage ba loolee nag mu doon loo xam ne nag jéggi na doyoo lool moom mi nag di Amadou Ba mu ngay dalal nag xel ba léegi nii moom mi nag di Ousmane Sonko amul kenn koo xam ne nag mën nga ko doon candidat nag ci atum 2024 kon nag moom mi di Amadou Ba ma ngay ñëwaat pour dalalaat xel ci président nekk ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.